kii di Maxu proposé na Jaynaba pour ñu dem dellu seen kër mais Jaynaba daf ko ne wóoluwuma sa yaay. kii di Marème Sall nag kontaan na lool ba ne moom mooy togg dem ndugal boppam andi wax loolu Nogay mais Nogay gëmewu ko woo na sax doomam bii di Maxu ne ko tey may ndugg te doo dem añi ci Jaynaba ci man ngay añee. dem na ba ci garde corps bi sax naan ko jox ma caabi bi may dawalal sam boobu tey jarul ngay dawal. tey nag Marème Sall kontaan na lool ndax la ñu nar a takk doomam. li ma jaaxal nag mooy Sow moomu dafa foog ni tooroodo la mais Sow góobu ni tooroodo la. tey nag waa kër gi yëpp kontaan nañ kontaan nañ alkaali kontaan na xam nga Nogay tamit dem na kër ñoom Daba Thiam pour expliquer situation bu xew kër Marème Sall mais situation bi nu mu demee noonu arrangé wul Daba Thiam tax na mu ñàngal ba jug mer dem yoonam dem ci néegam Juma Thiam saa fekk na ko fa di wax ak moom mu ne ko man lu sama yoon si lu Nogay wax. kii di Maxu nag ba mu demee kër ñoom Jaynaba puus na ko nee na ko ba ma laal fii laa la invité añ nga bañ mu ne ko noonoo sekk sama yaay moo togg añ tey nee na ma naa xaar ba ma ñëw añ. léegi nag loolu doon lu jaaxal Jaynaba mu ne lan moo waral sa yaay tey togg sa yaay mu ne ko sama yaay de day togg ndax kii nii doomam dañ ko war a maye mu sëy Amina ndax Sow moo ko war a takk te sama yaay képp kuy tooroo de rek boo naree takk doomam day kontaan ci yow rek Jaynaba posé ko la question nga ne Sow tooroo da la. affaire boobu nag doon na li ko jaaxal kii nii li tax mu gëmloo gaay ne Sow tooroo dala te du tooroo da kii di Papa Chacha nag woo na Chacha pour waxtaan ak moom naan ko géwél bi nga bëgg nii moom xam yaa gën a xam ne kii duma la ko may du la takk mais Chacha jaay na ko reewane naan seen affaire culture yi man gawma loolu yaa am gën a xam ba xuloo fa jug dem yoonam dem ci néegam bind lettre dem yoonam bàyyi ko fa yaayam bu mu ñëwee liir ko nag tiit na bay bëgg a dee looloo tax mu dem kër ñoom Marème Sall yàlla dogal nag mu tombe fa Paco nekk fa nag après mu nekk foofu di ko yàqalu mel ni xeme ñu dem ba ci kanam Marème Sall fekk ko fa di gën a wax nag wax bi jëm kaw Paco jug dem génn ci biti affaire boobu nag doon na lu métti Paco dem na ba ci biti woote mais jotul. li ma jaaxal xaw ma ndax gis ngeen faux raccord wala gisoo leen ko soo xoolee Paco ba mu nekkee ci biir kër gi. rasa yi dafa deñoon léegi ba mu génnee ci biti mu ngi ànd ak mer fan la amee temps takk rasa yi wanuñu saa fu muy takkee rasa yi nga gis rasa yi dafa takkuwaat xaw ma ndax yéen a ngi gis ñaari image yi